أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ñu bëgg rek taxaw seetlu ci vidéo bi ñu jot a déglu noonu mi ministre Birame Souleye Diop mi mu yëkkati jëmale ko ci militant wu Pastef wax ne képp koo xamante ne saaga na Ousmane Sonko rek saaga leen ko waaw parce que fayu dagal na waaw képp koo xam ne saaga na Ousmane Sonko rek saaga leen ko su ko defee rek Ousmane Sonko waxoon na ne moom du àndax ñi nga xamante ne mooy ay saagakat waaye Birame Souleye Diop de yaakaar naa moom de saa yu yëkkatee kaddu rek musiba la waaw moom de dafa war a bàyyi wax dëgg yàlla parce que saa yu yëkkatee kaddu ba wax rek mu doon loo xamante ne li tasaaroo ci penc bi la parce que ngir kàddu yoo xamante ne kàddu yi ñaaw lay doon ñun yaakaar na ne moom de li nga ko jox mooy ministère bi nga ko jox yaakaar na ne moom du am jot sa bee toog di wax ne képp koo xam ne saaga diw saaga leen ko saaga doon loo xamante ne lu ñaaw la saaga moom wax dëgg yàlla yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xamante ne gëm na yàlla gëm yonte bi na nga wax ju baax wala nga noppi waaw ñu yaakaar na ne moom de dina wax ne de képp koo xamante ne saaga na Ousmane Sonko bu leen ko lijjanti bàyyi leen ko fële ñun justice dina def la nga xamante ne mooy liggéeyam parce que fii képp ku fi saaga Sonko jamono ji ñoo ngi koy jàpp yóbbu ko ci kaso bi kon jëratul nekk fii naan ay di képp koo saaga ne diw na nga ko saaga amul njëriñ képp ku fi saaga dañuy bàyyi yoon def liggéeyam su ko defee rek ñu yaakaar ne moom li nga ko jox dina jéem a développer loolu ba mu mën a dimbali ba mu mën ñu jëriñ ci wàllu suñu facture courant yi wala suñu wàllu facture ndox yi wala su wàllu location yi wala ci wàllu yeneen ak yeneen ba xamante ne dina mën a jëriñ ci lu bari ci li nga xamante ne mooy suñu dund waaye nag lu yàlla xam doy na waaw yàlla dafa mel ni moom xamul la nga xamante ne mooy responsabilité bi nga ko jox moom dafa mel ni xamu ko moom Birame Souleye Diop waaw man loolu laa yaakaar parce que jamono ji ñu toll nii lépp seer affaire mbir yi yenn yi ñooy yokku tamit entreprise yi yenn yi ñoo ngi tëj ñenn ñi seen liggéey lu yàlla xam doy na tey mu dox suba du dox yooyu yëpp nekk fi na war a xool li nga xamante ne mooy soo ñëwee toog jox leen micro na war a wax li nga xamante ne mën na jëriñ la nga xamante ne mooy dëkk bi wax ci wàllu développement wax ci li nga xamante ne dina mën a gën a yokk espoir jeunes yi pour ñu xamante ne dëkk bi de moo ngi ci yoonu la nga xamante ne mooy yoonu avancement waaye nag ñu dafa mel ni ñun li fi nekkoon rek a fi nekkaat waaw li ñu doon bañ jamonoy Macky Sall dafa mel ni ne moo nekkaat jamono ji ba léegi waaw yaakaar ne suñ ñëwee seen dina nekkaat ci beneen stade beneen mbir lu bokkul ak li nga xamante ne mooy mbir yu suufe yi nga xamante ne mooy Birame Souleye Diop yëkkati kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yu ñaaw c'est képp koo xamante ne ku baax la rek da nga ko war a ñaawlu waxuma la nag ñi nga xamante ne ay partisans lañ dëkk waaw waxuma la ñi nga xamante ne ay partisans lañ ñoom de Pastef leen àndal lu waaye fu waaye mante nekk si waaye ne bokk Pastef rek loo wax rek ñoom ànd nañ si loolu man waxuma loolu mais ñi nga xamante ne ñoom wax dëgg yàlla ñoom dëgg rek moo tax ñiy wax suñ déggee kàddu yi dina ruus parce que dinañ xam ne rek kilifa warul yëkkati kàddu yi nga xamante ne moom la Birame Souleye yëkkati di ko wax si ay ñi nga xamante ne ay ndaw leen ne képp ko saaga diw saaga leen ko yaakaar naa ne ñun de waruñu duñ dem ba toll si dimension bi waaw parce que ñun am na jamono ju njëkk ji wax dëgg yàlla bu naan fal ministre dafa doon loo xamante ne kilifa dëgg lay doon waaw kilifa dëgg ministre jamono yi Abdou Diouf jamono yi Senghor ak yeneen boo ñëwee si jamono Abdoulaye Wade sax xaw na tane jamono ministre yi dangay gis ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ay kilifa dëgg leen waaye doo gis mukk ñu yëkkati kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yu suufe yi nga xamante ne moom la yëkkati nii waaye léegi dañ dem may jamono joo xamante ne affaire de partisan wala jéem a nekk Baye Fallou diw
pour ëllëg buy ndara liwa bu su naree defaat remaniement wala leneen ak leen lu mën a am sax mu mën la bàyyi si mbir bi parce que yaa ngi koy défendre yaa ngi koy waxal loo xamante ne moom la bëgg su ko defee rek di ñaawlu kàddu yi bu baax a baax di ko ñaawlu bu baax a baax di ko wax ne moom li nga ko jox rek warul mën a am jot sa bee toog di wax ji yi nga xamante ne mooy wax ji suufe yi di ñaan yàlla gën leen dimbali yàlla gën a ibbi seen xel parce que ñi yaakaar si ñoom dafa bëri waaye yaakaar naa ne war na mën a toog si di tiit parce que lu tax parce que ñi leen votel 54% yooyu war a mën a xool jamono juñ toll nii ak situation bi dëkk bi nu mu toll nii ñi jékki-jékki rek ne wax dëgg yàlla dëkk ñun de suñ doxalul li nga xamante ne moom leen wax ndaw ñi su ko defee rek du baax parce que ñoom war nañ mën a toog si di tiit si wàllu boobu jéem a xool lu ñu mën a reyante lu ñu mën a jëf boo xamante ne réew mi dina mën a demaat si beneen level waaw mu xaw a jugaat tuuti kon su ko defee rek di ñaan yàlla barkeel asalaamaaleykum wa rahmatullah